def ci suñu dënn yi alxuraan moom Moustapha te loolu wax naa ko fu ne kon yal na yàlla guddal say fan yal na yàlla wéral la koy jërëjëf ya Xanaan ya Manaan ya Manaan ya Aziz ya Jabbaar ey Yàlla ya Mutakabbir ey Yàlla ya Xaaliq ey Yàlla ya Baari Yàlla ya Musawwir ey Yàlla ya Ghafaar ey Yàlla ya Sattar ey Yàlla ya Mutakabbir borom azamaan ey Yàlla ya Xanaan ey Yàlla ya Rauf borom asamaan ey Yàlla ya Rauf ey Yàlla ya Rahiim Yàlla ya Manaan ey Yàlla ya Aziz ya Jabbaar ya Mutakabbir ya Xaaliq ey Yàlla ya Baari ya Musawwir ya Ghafaar Yàlla jéggalal say jaam ey Yàlla ya Rauf yow Yàlla inna da'awnaaka Yàlla yaa nu ko digoon inna da'awnaaka inna da'awnaaka Yàlla yaa nu ko digoon inna da'awnaaka kama amartana tastajiba lana kama wa'adtana ay waay xasaaka Yàlla jomb nga tere lañu ñaan ba noppi yow Yàlla te nanguloonu sunuy ñaan xasaaka antal xamana du'a ay waay takarruman wa tamna'ul ata
وأن تمن بالعطاء وتسلما أيوة وأن تمن بالعطاء وتسلما وأن تخيب فيك حسن الظن يا الله يا واسع رحمتي أي ذا المن وسلم أزكى السلام أولا وآخرا على الذي هذا الأولى كوكوي كان محمد نبينا الأمي أنا سوبي رسول الله دفلين نيما قال واجي جم مدينة واجي سمينا محمد نبينا الأمي وخير قصي وبني الوي وآله والأنبياء أجمعين وآلهم وصحبهم سميت واسس المختار نانا سميت فاتحة الأبواب كاسفة الحجاب للطلاب فنسأل الله لكل من دعا بها من الورى إجابة دعاء كان كونك في كتول جانغال فاتحة صلاة النبي دوغل سي آيو لا إله
rasulallah ku magal magal jël ci Sénégal kon ku ne xam ne jàng yi naa ko sunu baay àlla Jóob yàlla na fi yàgg te wér kaset boo mos a génne am naa ko damay noos ci yow dama laa yàgg bëgg barki yonante bi dama am nay jamono ak ngénta àtteeg rajo ba sax rajo ba ma doon dégloo ñu far ko jël ndax tànkal waa koñ ba dama doon def mooy liggéey aljabel yor ko rek fajar teel na yee waa koñ bi teg say son barki yonante bi loo tagg yonante bi rek yàlla jox na lu ko raw barki yonante bi Modou Mbaye ngi nii toog sama xarit sama wëllëre jàng àdduna bépp te nag tàmbalee goobe dama bëgg nga gën a jàng ba am téeméeri at yi tàmbalee tey Mouhamed muur dañu lay bëggee barki démb nga ñëw fii ci ginnaaw kër Pape tasaare ko ba mu tas danoo bëgg na nga defoon kër Pape fii raw ko nga ànd ak sa bàyyi jàng yii yéen a ko moom du jàngi keneen bisub tay seeni jàng naa ko mii daa ami soppe ami wëllëre am di jàmm damaa bëgg dugal la nga may ma benn air benn jàngloo woo ma waxoo ma jox ma jàng maa bëgg nga jàng benn air benn bu ko defee bàyyi àll ak waa këram ñoom moom seen programme no xam nun koy defee benn air bul maddaa bul def dara ñëwal rek rayal ma ko alaaji bisaan du ma maddaa du ma def dara waaye damay wax benn minute rek ci suñu bàyyi si àlla Jóob yàlla dama booleeg ay waa këram barakallahu Papa Jóob mais maanaam moom ba ñuy fasante kóllëre boobu kenn xamu ko barki yonti yàlla Muhammad may jàngi Dakar yaraax woo ko téléphone boobu xale la moom baxee dañoo ànd ci jàng yooyu woo ko ne ko tey damay jàng si Dakar yaraax te boobu xamante wuñu mu ne ma lu mu mën a def fere dinaa ñëw ba mu ñëwee ca jàng yi moom moo ubbi jàng yi moo ko Cheikh Fadal barki yonti yàlla Muhammad kóllëre googu di daw ba léegi dara ñaawul sama rakk jii di Amadou woo ma ñëw ne ma jàngkat yëpp mën nañu ay ndaanaan lañ waaye xam naa ne kenn du àll Jóob moom dong moom mën a daaneel ma ne ko comme da nga am si moom cofeel sama jàng yi ren dama yow ba yàlla mu ñëw taxawul la jàng yi ma may la jàng yi mu jàngal la ko loolu moo waral lii te it su ma ne woon keneen mooy ñëw jàng si ko kooku mu tudd moom mooy ñëw jàng si ko ndax sama rakk la jox na ma cër fonk na ma ba yàlla maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla guddal say fan yal na yàlla wéral la yal na yàlla dolli sa sutura yal na yàlla dolli sa xéewal ci barki yonte yàlla Muhammad xam nga barki démb la jóge Maroc ci sëriñam si Ahmad Tidiane Serif ñu jox ko bii ma dem siyaare ji ko waaye bu déwénee da ngay bokk ci ñuy siyaare ji yonte yàlla Muhammad loolu ñaan naa ko yal na ko yàlla def ci barki yonent bi ndax ay junni yu bari ñoo koy yëkkati waaye billahi lazi laa ilaaha illaa huwa ba muy ñëw joxuma ko ñaar fukk gasoil papa moom moo taal oto def ci essence bu bari te ku gis oto bee xam ne ay millions yu bari lay jar te lu mu dee balaa moo jugee Ndakaaru ñëw Mbuur dina la 45 000 wala 50 000 ah waaye joxuma ko ñaar fukk barki yonent yàlla Muhammad ñu bàyyi programme yëpp Ndakaaru ñëw kon yal na yàlla guddal seeni fan yal na yàlla wéral leen jàng yi nag seeni jàng la bu ngeen paree nag ñi ma war a sant ñi ma war a gërëm ñëpp dinaa leen sant dinaa leen gërëm incha allah rabbi waaye di ñaanal suñu bàyyi Cheikh Pafa yal na yàlla guddal ay fanam yal na yàlla wéral ko ak suñu bàyyi allah jël nañ ndax lii lépp ñoom la ñoom ñoo xàll yoon wi rata ko bale ko ba yoon wi amul xaaxaam moo tax ñun fu ñu neex rek fanaan wala fu ñu neex jaar kon yal na yàlla guddal seeni fan yal na yàlla wéral leen yooyu jërë ngeen jëf وروحي روحي
doo jëm ci kaw barki yonent bi xam nga dawee nii ba ko yóbbu fay laal ci kaw doy na waaw wéye ngi nii toog sunu yaay moo ko waral ginnaaw sunu baay bu ñëwoon toogut lii du am bu jàppoon sunu baay mii di def ak moom neneen lii du am mu ñëw yaatal sunu umpaañ ma nga ne muy ñoom ñaar ñuy benn seeni doom kenn mun leen a xàmme loolu danoo war buñ baasatee di ko wax man de fu ma fekk danaa ko wax keneen nag kum doon loolu sa problème la waaye man danaa ko wax lu ma ci fekk ma jël sunu yaay moo waral lii lépp mooy waajuru naako bi waajuru fii waajuru Babacar waajuru As ak Amadou Gueye ak Doudou Gueye ak soxna Ken Ndiaye mais ak soxna Nday Daba mooy seen waajur kon loolu ba amee nanu koy ñaanal suñu borom wéral ko te guddal fanam ngir yonent bi ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla na wér yàlla na fi am téeméeri at yu tàmbalee tey moog suñu baay bii lépp di teraanga kon Cheikh wi jërëjëf Modou Mbaye Amadou Mbaye ñii maa leen yor ñii maay ànd ak ñoom loolu la yàlla dogal kon man maa ngi fépp barki yonent bi yàlla na sax kon Amadou kon ñëwal way dara rek waaw bu ko defee jox bàyyi Mouhamed bismillah. Gumbala TV xabar yàlla na yàlla barkeel bu demee dëkk bi ñuy wax jéemun am nañu fa sant Gumbala am nañu sant Amar kon bu ko defee yàlla na yàlla sa borom barkeel di wax mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ne ni yow soxna yi mooy jël teg ko ci loxo ki ma gën a sonnal gën koo fatt nga xam ne man yàlla def na ne dëkkatuma Dakar muy soxna Ken Ndiaye ak Anta mi nga xam ne mooy petit vin ndambe moom petit vin ndambe 200 rek moom nu mën a toll mu ne la 200 moom yàlla na 200 wuy ci barke alxuraan yàlla sa borom def tawfiq ba nga bootal ñu Seydina Muhammad yàlla na ko mën na ko yàlla na ko def naago dag ñoo defal loo xam ne dóor fayu la ndax yéen a ko njëkkee day def chaque année may wax samay jàng du ma ci gis waa kër gi kenn am lu génne ma leen na koy faj te moom mi koy wax mosu cee ñëw kat ma ne ko luy pexe bi mu ne bu ñu wotitee ci kër gi bul ñëw toogal ma ne ko waaye mënuma ko yaa ngi dégg mu ne waaye indi naa ko mu jàng si la ma ne ko kon dinaa toog ma toog mu envoyé un message ne ma defaral sa affiche naa ko ñëw jàng si la ma yaakaar na ci lay yem mu indil ma surprise bi nga xamante ni moo ma dàqal lu ne suma àdduna muy góor gi nga xam ne daa nekk ambassadeur Seydina Muhammad yàlla na yàlla saa borom barkeel mboolem buy ut ci njaboot yàlla bu mu la réer ci lu baax bu dee lu bon yàlla boo ci gis dara ci barke alxuraan ñun nag danoo baaxoo sunu wuy juróo góor mooy sunu sëriñ mooy sunu lépp muy alaaji si xàll jur ndax li tax man ne alaaji mooy ki dem ci Cheikhu Tidiane dem ko ci Seydina Muhammad ndax mooy maamam mooy traitam te ba mu fa demee man xam naa ne bëggutoon a ñibbisi barki démb dañoo dem côté nu mu tuddati Malika booyee pare mu ne suñu maa woy ba jeexal te woy ma Cheikhu Tidiane ndax dama ko woy ba ñu yóbbu ma ci moom kon fu ma toll dinaa ko woy kon nag bàyyi du ma ne man du ma ne keneen sama rakk ji toog di Papa Diop yàlla na la jox bi màkk balaa yàgg dara nga xam ne bu tabaski ji jàllee ku nganale ñu nganale ku noos ñu noos nganale gépp nganale géew la ci gën a métti ndax ñoo koy yàq duñ organiser jotaay géew la ko métti ñoom foo leen fekk ci xewu jàpp bismillahi rahmani rahim yàlla yaa di buur di borom yàlla yaa di jaam
yàlla yaa nu moom alhamdulillah yow yàlla ci jalali wal kiram mu yàlla buru jàmmi alhamdulillah yow yàlla ku sopp Seydina Muhammad ni sabab banu magal jóge waay muy Seydina Muhammad la ilaha illallah ñoom Madina ñool sam borom bareer ba ca Madinatul Munawwara mooy Seydina Muhammad asrafal xalqi kooku mooy kollu jàmbaar ay ko sopp Seydina Muhammad ñoom Makka ñool Madina ñool sam muy borom bareer ca Madinatul Munawwara mooy Seydina Muhammad képp ku fi baax ba ñu di laakar way nga Seydina Muhammad digal góor gi ca Tuuba bay ba sak baara mami dan ak Seex Mbàkke góor ga demoon Gabon jaari maayo mi ñaari kutumi jaari dawme ay sëriñ yu maam Cheikh Ibrahima Fall ngunda maam Seynabou Ndiaye daboy maam Seynabou Ndiaye maam Cheikh Ibrahima Fall yaay Babulaay babil muridina Babulaay babul jannate mooy maam Cheikh Ibrahima Fall may basira Mami Alaaji Xayra Fall Alaaji Xayra Fall Seera Fall mooy sa maam borom kaala gu rafet ga mooy daboy maam Seynabou Njaay moom si Ibrahima Fall fanweeri tamit la juróom ñaari ci Dakar ko ci ngoo Fall lay wuyoo maam si Ibrahima Fall yaa fi xewal lu dul xewi Fall yaa fi sa xali ñañ yaa fi xewal sa xali ñañ daa boy maam Seynabou Njaay yu di yaa fi xewal su mi dolli suku dira maka joxaat di ay Fall maam si Ibrahima Fall yaa di Babulaay babul jannati abil muridina ku sopp Sëriñ Saliw ne nii sa baaraam banu magal borom gutungur borom jibindon borom xëy bayaat borom ñaari daara ya cangabu babamba naan aw ma doom bayu Sëriñ Murtala taxul woon babamba naan aw ma doom bayu Sëriñ Mustafa Saliw taxul woon maami Sëriñ Mam Saliw moom de moo di Sëriñ Saliw Ahmadu Bamba am na doom junu naan Sëriñ Saliw ruhadatul ujuri wal masaliw te i wajib wey ni Sëriñ Saliw ay bamba tukki woon ba nga ñibbisi lanu folu buur ba tey bamba yaa xew ta doo xewi ku sopp Ali boy mi ja sambay naar coppati sambay naar foro misal sambay naar ndar bi waalo bi gànjol bi ndar bi ayu Sëriñ Babacar Si Maalik ay Alaaji Abdul Asiis Dabaax Maalik ku sopp Alaaji Abdul Asiis Dabaax nan ni sa baram ba mu màggal ko Dabaax jàpp
pataxoon li xiyay nesi nesi sujjuuta taxoon jëmbay lerex mi ne nim si bi jaabu sax juróom ya kay dootul fanax fi ñëw fi sa doom jooyu parental la ni jooy boo nu naxul dinañ ne wooy da baax Alaaji Abdul Aziz da baax Malick moom de moo di rek Sëriñ Babacar Si Malick da baax toog na 6 mois 15 jours ci xalifay baayam ba Maodo deful lu ñaaw a ñaaw waxul lu ñaaw a ñaaw da baax ma nga naan sayyidul rusuli xaatimul anbiyaa'i muzaffallaa'i safatal asfiyaa'i marsa'i naasi hinda yawmi istixaami wa safi alhuzaati yawmal jazaa'i fa salaatu min al-ilaahi ta'aala wa salaamun alayka duuna xidaa'i alhamdulillahi allazi لله وهب حلما وحلما هو الدعاء كذا نزل جعلني من نشرك أحمد هو الأولياء كلهم ليشهد بأنني خطوة بحر النبي إذ كلهم سعيتهم من نشرتي وعلم البيان في أمتي أتقول الله نايم الجنة نايم الجنة نايم الجنة محمد عبد الله خير العالمين خير الأنبياء ما يفاتم خير العالمين أنا وكر سري سالي وي صالحا أنا وكر ما سالي وي لا إله إلا الله سري سالي ومكي ونالو عبلا خير الله فينا لا إله إلا الله خير الأنبياء نلونا سلطان بكابا
neena